asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne Ben Makhtar tey nag incha allah rabbi ma fas yéene indil leen benn secret balaa ma dugg si secret bi nag dama leen di ñaan ngeen di def secret yi ma leen di jox yu jëm si wàllu nopp da leen ko def si anam bu neex yàlla bu leen tëb tëb rek di jël secret yi di ko def comme ni mu leen neexee dégg nga ndaxte secret yi leen di jox du pour ay caaxaan. ndaxte du ku nekk moo mën a dem si sëriñ pour ma ñaanal ko du ku nekk moo mën a am accès si nit wala sax ñu si gën a bëri dañ leen di nax moo tax ñu leen di dimbale nag tekkiwul que ne nit ki day jël di def lu ko neex kon képp ku jël secret yi di ko def si anam bu neexul yàlla wala si yëfi caaxaan man maa leen waatal ne képp ku ko def dina ko gis ndaxte ñu bëri ñu may jox ay retour ne ma def naa nangam gis naa si résultat sant yàlla mënuñoo satisfaire ñëpp nag ndaxte ñun ay jaamu yàlla leen lu ñu mën mooy jox leen lu ñu xam. kon dégg leen ko noonu ngeen jëfee ko ni ma leen ko waxee ñi may laaj nag chaque weer dama daan joxe semaine boo xam ne damay topp dina jox ay nopp lu jëm si wàllu defar diggante yi ndaxte dafa nekk loo xam ne mooy gën a ëpp lu ñuy laaj léegi nag loolu moo tax xam naa ne fii ak ay fan incha allah naa leen jox ay secret toflante waaye xam naa du nekk semaine naa ko wàññi def ko 4 jours ndaxte semaine bi day xaw a gudd naa ko def 4 jours yoo xam ne naa ko teglante di leen jox ay secret nopp bu ko defee boo leen defee benn bu sottiwul ngeen def beneen ndaxte yàlla moom moo xam bi nga xam ne moom moo si gën a mën a nangu ngeen am ijaaba nag te set te sell ko tey secret bi ma leen di jox li ngeen di bind mooy yaa waduudu bi nekk si kaw gis ngeen ne yaa waduudu yi dama yaatal waaw yi ñaari waaw yi dama ko yaatal léegi nag yaa waduudu bi nii nga koy bindee ba mat 20 fois sama jubut mooy ñaar fukk su ko defee waaw bu njëkk bi yow sa tur nga fay dugal kiy bëgg mooy dugal turam si waaw bu njëkk bi ki nga bëgg nga dugal ko si waaw bu si topp nga bamtu ko ba am si 20 waduudu dégg nga comme neen nga gis ma bindee ko yaa waduudu ba muy 20 nga yaatal waaw yi yow mu bëgg na sa tur nekk si waaw bu njëkk bi ki nga bëgg turam nekk si waaw bu mujj bi ba mu nekk 20 waduudu yaakaar naa loolu leer la léegi su ko defee nga ñëw si salaat bi muy allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajat waduudu foofu itam waduudu bi rek maanaam ngay yaatal waaw yi yow mi bëgg na sa tur nekk si waaw bu njëkk bi ki nga bëgg turam nekk si waaw bu si topp su ko defee loolu itam da nga koy bamtu salaat bi da nga koy bamtu ba muy 20 fois waxuma la nga ñëw bamtu waduudu bi nii 20 fois salaat bi yëpp muy allahumma salli ba waduudu ngay bamtu 20 fois bind sa tur si waaw bu njëkk bi bu turu ki nga bëgg nga bind ko si waaw bu mujj bi soo paree nga am bind bi yëpp def ko saafara di ko raayoo léegi nag chaque jour boo jullee 5 prières yi juróomi julli da ngay zikr yaa waduudu 20 fois allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajati waduudu 20 fois nga ñaan sa soxla sa diggante ki nga bëgganteel su ko defee incha allah rabbi yàlla dina si def tawfiq yàgg nañ ko defal ay nit ñu bari ñu si gis résultat moo tax sax ñu ñëw séddoo ko ak yéen kon yal na si yàlla def barke ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.